usine technique Ngoundiane Itel Mobile Farabougum ci seen prolongation lañ nekk noonu bër nañ seen premier 5 minutes jël amul ñu dellu bëri waat seen deuxième 5 minutes jël amul ñoom ñaar ku ci nekk benn avertissement la am arbitre maa leen 3 minutes pour départager leen 3 minutes su jeexee te jël amul ku ci ëpp ci ñoom ñaar di nga attaqué yaay jàll usine technique Itel bëri leen fii ku ci gën a muus ci ñoom ñaar yaay jàll ku ci actionné tuuti gëm naa ne yaay jàll bëri leen Itel usine technique tegante nañu boobu taxaw affaire Ndiaye Jarama Ndiaye jërëjëf Ndiaye Sénégal Ndiaye Sidi Bouye Ndiaye ci gannaaw ñu leen ci gannaaw usine technique Itel ci gannaaw s'il vous plaît voilà Mame Birame merci comme Mame Birame nee na temps bi fi ne nii dafa gàtt léegi balaa ñuy jox monsieur Sidi Bouye Ndiaye kan mooy njëkk a wax avant ñu jox la parole à monsieur Sidi Bouye Ndiaye Mame Birame Ndiaye Jatta Ndiaye bismillah ba léegi ndeysaan ñu ngay puusante rek Abdou Sall di puusante rek boo leen bàyyi waa kon usine technique Itel suñu papa Abdou Sall ñu jox la 2 minutes 5 secondes de combat waaye kenn actionné wul de bëre leen temps bi su jeexee combat bi nan na xare ate de ñoom ñaar ñëpp kenn actionné wuñ dañoo tegante boobu ku nekk taxaw sa garde déglu sa morom usine technique Itel man naa ne 97 Taba jeex na temps ba jeex na usine technique Itel ñoom ñaar ñi koy jàll arbitre yaa ngay gisante lu ñu wax ku ciy jàll ci ñoom ñaar gisante na ak deuxième juge mu ngi dem ci troisième juge bi moom tamit lu mu gis ñoo bokk gis-gisam déet waaw usine technique Ngoundiane jënd na Itel Mobile Farabougum usine en finale waaye daa mel ni Itel nanguwul de décourage mbër tu n'as pas démérité looloy lambu General TV, don't give me